asalaamaaleykum mbokki Ngor Wakam Yoff ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax man la Moustapha Gueye coordonnateur pour l'extension du village traditionnel de Ngor ñun nag ñoo bëggoon a wax ak yéen waa adduna ñu ngi nuyu suñu kilifa yi bu baax a baax di ko teg ci li loxo imam mu jotal ñu ko ñi fi daje ñëpp dañuy dem directement rek vers le vif du sujet ñii ña yebaate lañ te ñu ngi leen a xamal ndëkk ne leen lii jàll na tey waaye du jàllaat nañu jël seeni disposition yi yëpp xamante ne ñun caaxaanuñu mënuñoo dëkk aw askan di leen xoxatal di leen ñoxatal ay pendant des années loogu dala jeex Ousmane Sonko taxawaay bii mu amoon Ngor daf ci contribuer à 70%. injustice bii ñu teg ñetti dëkk yii moo tax waa Ngor dañu mer ànd ak moom fii la taxawoon ci commencement bi oote nen Cambérène Yoff Ngor Sénégal gépp nañu ànd ak waa Ngor taxawaay boobu nag la ñu am ba ñu continuer ak ñoom nii dañoo ànd ak ñoom si ñoom gat sa bu ñu si seet salaamaaleykum naka ñëpp yëg nag fii mu nekk nii aéroport bi bâtiment yi fa taxaw yëpp dañu bëgg ñu réquisitionné ka delloo ko askanu tànk mu la benn ñaareel bi suuf si fa nekk ñu def état des lieux ñu toog ak askanu lébu ñu xool ñun soxlaawuñu fi mu nekk nii ñu yëkkati naan jox leen du nangam déedéet dañoo toog ak ñoom carte sur la table ñu waxtaan ak ñoom ñu xool lan la ñoo jël moo la ñaareel bi ñetteel bi nag message bi jeunesse bi la maa wax mag ñi seen wàll wéy na lii ñoo xeex lii pour ñun la gars yi mënoo ñoo jóge fële sa nanda foy ga am seen i dëkk ñëw fii di ñu fonto mënu la nekka fi ma mujjee wax nag nañu bàyyi xel ne ba baax a baax Ngor Wakam Yoff point stratégique la Almadi fii président foofu laa nekk de dañoo fàtta ñetti dëkk yi te ñii nekk si aéroport bi actuellement nii tant que ñun amuñu gain de cause ñoom duñu am jàmm de te ba ñu fàttee ñetti dëkk yi dañoo paralyser le système économique du Sénégal te foogu la ñu jëma ak ñoom ñu dégg ko seeni nopp ba baax a baax nag ña responsable ñoo la wax ak ñoom mais na ñu nekk ay nit injustice bii ñoom lañ leen tegoon wala ñu kaa teg di ko jël di ko tegaat ñeneen te ñun askanu tànk dañu wax ne ndax doy ba ko defee nag ñu ngi sant ñëpp la gërëm ñëpp dañu bëgg message bi mu jàlla réew mi ab tapet waratu fee nekk média yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ngeen ab taxawaay ba baax a baax lan moo tax Ngor Wakam Yoff dañ daan oote ñan néew ñu daan ñëw fexe leen ba message bi lébu yi na jàlla de bañ ko jàlla lu rek doon am jàmm jërë ngeen jëf